yow dama faale jéeg bi ma xam naa ne faale man jéeg bi faale wu ko ndax man jéeg la. booy sama ñaareel bi moo war a ñëw. ñaareel. fi mu toll yow yaa amul kenn amul yow yaa am ñaari wujju yu bañante ba pare bokk même la. moo ngi nii dégg nga. Adi lan la. temps gis nga temps. aw xamula la dul baara mbeex rek tëbinam. dama yaakaar benn gaam rek ngeen am. nan la ma tee li ma xale bi jaaraan. li ma xale bi di def. li mu yàgg. mooy daan. caabi bi. ubbi leen buntu yee. xale yaa ngi jaaya. waaw. paa bu yuus mat laa fajar gi. yow ndekte yoroo jabar célibataire nga. waaw yow yaa soxla goye gi nag. lu ma koy soxla. da ngeen di commentaire di yéen. suma aw la mais rafetul. pon dàq na ko quoi. mais dafa neex. dagg bee baax. boo ko waxaatee naa la dagg. lan moo tax góor ñi di takk ay benn jabar ñaari jabar. sax xam nga ne mun naa doon sa borom kër yow. sim kontaan na. neneen lay demee bii mooy avertir bi mujj nag nga xam loolu. gis nga yow. li ma la xamal. te it li ma la xamal. tous. tata Mbacco nga ne mook sa yaay ay lan lañu. ay mag. ay mag ak rak. tonton Gonzales nekk jëkkëru Mbacco ba pare di ñëw di doxaan di iri sa yaay. garaawul de. seen chambre laa soxla pour quelques jours. waaw mais tol xanaa dañuy génnee. Mbacco aala kilifaam am na yaa xamante ne nii man mii la nijaayam du ma nangu mu di la ko wax. kon daal tonsi yow nañ la dencal affaire bi pour mu bañ a dem TikTok quoi. maanaam pas de publication ni de amee. jeex na. ma tëj kaas yi kon. non boo tëjee kaas yi caaf day xëm. mais tata Mbacco agresseuse la. et puis moo wax la benn affaire. fii ku fi waas moo la dàq waas. ñu fekk ma ti leen may jaay jën. kocok génnee bët bi. buti yi mu génnee. man maa aaye tey xam nga moom Gonzo mënul ñëw ci kër ga. loolu la pacte bi ñu signé woon loolu la man maay ñëw te l'islam bañul loolu. ma ñëw mu naan ma ay waaw fi ma toog laa toog di sentir ni yaa ngi nekk ak jigéen nag. nga foog ne ay cuuraay la wala ay cocktail molotov la. ay booy man ragaluma loolu. doo ko mën a toog xaar. laay man xanaa du ma jabar.